franc CFA li tax ñu ne du monnaie bu gën ci ñun pour suqali ñu parce que réew yëpp ñetti levier de financement seen économie lañ am wala yi ci gën a fës bi ci njëkk mooy fiscalité bi ci tegu mooy endettement beneen bi mooy monnaie mais boo moomul sa monnaie mënuloo ci décider yenn décisions yi da ngay perdre levier boobu mu dese la ñaar levier kese kon levier boobu bu ñu ci renoncé mënuñu ko utiliser nu ñu ko war a utiliser pour financer économie mais réew yi ko mën mel ni États-Unis moom seeni xaalis bi Covid bi jotee mais dañu battre monnaie jox seen citoyens yi ñun mënuñu ko woon def pourquoi parce que moomuñu suñu monnaie kon duñu renoncer mukk dans la quête de la souveraineté intégrale di fexe naka la ñu amee suñu monnaie bopp muy benn dans le principe kon wàccuñu yoon boobu ba tey bu ñu ñëwee nag ak bi ñu ko doon théoriser dañu waxoon li gënoon mooy tel que suñu monnaie structurée woon dans la zone UEMOA ñu dem ci liggéey gi nga xamante ne CEDEAO mu ngi ko doon liggéey pour dem ci benn monnaie commune ECO bu ñu ko amoon tamit ci cadre boobu lu ñuy rëcc dinañ ko mën a def waaye am na réew yu ko am ci biir Afrique parce que moom am nañu seen monnaie bopp. processus CEDEAO pour la gestation de la monnaie commune yéex na ñu noonu bu ñu ko mënul am foofu naka lañ koy amee ci biir UEMOA ci diggante bi am na ay réformes yoo xamante ne daanaka levier yi ñu échappé woon yépp ci administration monnaie CFA bi am na lu ñu ci récupéré waaye am na lu des ba léegi parce que ba tey ñu ngi ko arrimé à une seule devise muy l'euro nekk à parité fixe tamit mënuñu profito ci fluctuation yi ak yeneen monnaie yi pour mën a jouer sur le levier monétaire kon boobu mu ngi ñuy rëcc ba tey mais au niveau de la BCEAO fekk nañu fi benn étude boo xamante ne étude bu avancée la ci monnaie loo xamante ne daanaka bu dul woon ni UEMOA doon yeexal ay tànkam pour xaar CEDEAO kon mën nañoo baral tànk ci dans le cadre de l'UEMOA ba récupérer une monnaie souveraine boo xam ne sax mën na am du am le même nom bi nga xamante ne moom la am tey du am même symbole du am même billet yi kon côté boobu ñu ngi ciy liggéey ba tey di waxtaan ak suñuy partenaires que mu nekk dans le cadre de l'UEMOA wala mu nekk dans le cadre de l'UEMOA avec la BCEAO ce processus suit son cours en même temps que li ñuy waxtaan ak CEDEAO tamit ñu ngi ci ba léegi kon sur le plan de la monnaie retenez que ñu ngi ba léegi ci suñu trajectoire li ñu waxoon bu ñu ko amee dans le cadre de la CEDEAO c'est tant mieux bu ñu ko amul ñu léegoo ki ci biir UEMOA bu yeexee ci dans le cadre de l'UEMOA nag ñu génn am suñu monnaie bopp mais ça fait juste un an mënuñu en un an ñu ñëw ne waa CEDEAO seen monnaie dafa yeex doo leen ci génn wëlbatiku en un an wax waa UEMOA yéen tamit doo leen avancé kon ñu ngi engagé tout de suite et maintenant en processus monétaire te am na sax d'autres prérequis yoo xamante ne en termes de stabilisation des agrégats et de sécurisation des agrégats macroéconomiques et même suñu économie ci boppam en termes de production d'exportation pour garantir devises yi ay prérequis yoo xamante ne mu pareegul pour ñu jóg rek ne dañuy song directement une monnaie sénégalaise souveraine loolu moo nekk ñaareelu question bi nga xamante ne